alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بالعمل الصالح إلى يوم الدين مبكي حضر بي مبكي طريقة بي مبكي الإسلام بي مبكي ريومي ñi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jaale ku tedd ku màgg ki ñu bokk ak yéen ci mu jóge fi di Mawlana Cheikh Abdoul Aziz Al Amin di ñaan yàlla na yàlla dotti ay xéewali yërmande xéewali njëggal xéewali ngërëm ca fa mu tëdd ak wayjuram yu tedd yëm fa tëddandool ak magam yu tedd yëm fa tëddandool ak julliti yàlla yim tëddandool yépp tabaarakallahu ñi ngi sant yàlla bu baax bi nga xamante ni baaxe nañu ba ñu dund ak moom mu dund li mu dund ci suñu kanam lépp rafet ci wax ak ci jëf ba mu xëy wan ñu gannaaw ca dara musul ñaaw loolu lu jara sant yàlla la mu nekkoon koo xam ni bàyyi la ci ñun nekk kilifa ci ñun nekk sëriñ ci ñun lu ci nekk nag di dimension boppam ndax nit dina nekk baay ca du nekk kilifa du nekk sëriñ nit dina nekk sëriñ ca du nekk baay du nekk kilifa nit dina nekk kilifa ca du nekk sëriñ du nekk baay waaye Cheikh Abdoul Aziz yàlla baaxe woon na ko ba ñi mu nekkaloon di njabootu boppam mu nekkoon baay di sëriñ di kilifa ci ñoom lu ci nekk doxal na ko ci wax ak ci jëf loo xamante ni tey ñëpp mënuñu ko wax ci benn jataay waaye nag li ñu bëggoon rek ci ndigalu Cheikh Al Hadj Malick ak ndigalu kilifa yi mooy ginnaaw bi ñu sàkkoo ci ñun kaddu njaal yi ñu jottali ko bu baax a baax a baax a baax ak seede itam ni ànd nañu moom ànd bu rafet boo xam ni diine jëppiwu ko ngor jëppiwu ko ci defe naa ne ñaar yooyu mooy nattuwaay yi dafa am lu la diine di may sax ngor du la ko di may la lu la diine may ca ngor du la ko may wala am léeg-léeg loo xam ni ngor dana la ko may ci diine du la ko may waaye Cheikh Abdoul Aziz dund na ba jóge fi diine jëppiwu ko ngor jëppiwu ko daan na ma wax ni ma na ngeen bàyyi xel ni poñuti àddina yii li fi sëñ Babacar daan wax lu ci jar yàq sa diine ak sa ngor bàyyi leen ko fi kon tabaarakallahu mu nekkoon koo xam ni bàyyi la woon ci ñun dund ak ñun dund bu tedd bu kawe jàppe ñu ay doom jàppe ñu ay confident jàppe ñu ay wéttal li Cheikh Al Hadj Malick bëggoon ci kër gi noonu la dundeek njabootam gi santul si mooy daf ni woon ñun ñëpp ñu nekk ay nawle ànd ngir jëmm yàlla noonu la sëriñ bi dunde su ko defee kon tabaarakallahu dafay jaadu àddina yëpp xam ni sëriñ bi ni mu uufe woon yare njaboot gi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel ñu yor santam noonu itam tabaarakallahu la doon dunde ak njaboot gi nga xamante ni ñooñu la ko yàlla booleeloon su ko defee kon suñu seede ci moom dañuy wax ni jëmmam rek a fi jóge waaye yu tedd yim daan dunde ca mu ëpp solo ci nit muy jikko yu rafet mi ngi fi des ak ñun mooy Cheikh Abdoul Aziz ca yërmande ja ca tabe ga ca maandu ga ca xol bu ubbeeku ba ci jabooti ñëpp ca bëggam jàmm ca xam teraangaam ja ca mën a joxe cër ba ca jéggale gu yaatu ga yooyu yëpp tabaarakallahu ay jikkalo yoo xam ni taxaw na ñëpp naw ko kon moom su fi jógee jëmmam rek la ñuy jàpp ni moo fi jóge mais yu baax yi mu doon dunde yëpp mi ngi fi ni mu doon dunde ak nitu diine yi relation ak këru diine yi dafa mus di rafet ba fu mu toll mi ngi yónnee ay ndaw man may jóge fii di dem Touba di dem Niassène di dem feneen ñooñu it ñi ngi yónnee ay délégation ñuy ñëw noonu itam la xam ni am na rôle bu ko war ci nguur gi ak opposition ak parti politique ak syndicat temps bu nekk la ko ca war la ko ca diineem sant ngor sant ko ca loola la daan def mooy orienté leen teg leen ci yoon wan leen ni l'islam dafa am nu mu tërale ca ku topp tërale l'islam doo juum moo tax ñun ñëpp bokk nañ seede li ñuy tudde ay taxawaay ay circonstances yu bari yu xew ci réew mi la cay sëriñ bi taxawe bu ca taxawewuloo noonu àddina tukki maa ngi fàttali ko rek benn kilifa ma mos a ànd ak sëriñ bi Dakar bi bato la Joolaa suuxee ci sëriñ bi rek moo boobu mooy kilifa diine bu ci wax dalal nit ñi fàttaliwaat leen seen borom
ak ni xew-xewi ni nii la mën a demee maa ngi fàttaliku ma dajeeg benn kilifa ma ànd ak sëriñ bi Dakar kooka lam ko njëkk a wax daf ko nuyu akolaat ko jooy ni ko soo waxul woon kon ñun ñëpp danañ àndandoo ak suñuy njaboot daanu ci suuf kon tabaarakallahu sëriñ bi yooyu defe naa Sénégal mën nañ ko ci limal junni ba ci bërki démboo njaay enseignement bi mu ci yëkkati kàddoom ak la mu ca wax ak solution yi ci mujj am kon defe naa ni Sénégal kon bu ñuy wax ku ñàkk dëgg-dëgg dañ naan Sénégal moo ñàkk ndax taxawaayu sëriñ bi nekkul woon lu yomb ndax dafa boole woon xam-xam am expérience mais it dund li nit ñi dund ba xam ci lu bare problème boo ko mus a indil ci syndicat ci politique ci lu mu domaine bu mu mën a doon wala secteur bu mu mën a doon boo ñëwee boo la dégloo ba nga pare dina la ci defal exposé boo xam ni boo fi jógee da nga naan man dolliku naa jàngat naa kon nag sëriñ bi maa ngi koy waxtaanee démb ci jàkka ji ci jumaa ji bayaan bi dañ ma ñaanoon ni naa ko def ci dundam man leen ñu wax sëñ Abdou rek du am solo ndax sëñ Abdou Aziz la tudd sëñ Babacar jur ko man leen loolu amul solo li am solo mooy ñu wax lan la daan dunde man leen boo ñëwee xadaraam fekk lim daan dunde mu leer nañ mook ñi ñàkk ak ñi am ak ñi yarook ñi yaruwul ñëpp la uuf ci benn géew di bokk ak ñoom benn jotaay boolu jotaay ni ko yonent bi daan defee di buux-buuxloo ala dafa fin ja ku dugal sa loxo mu dugal loxoom ni ñëpp nga ñëw jàng fa xam ni yàlla y kesee fi nekk nga jël ci ay bind yóbbu man leen njaboot gi mu yar itam mu bàyyi leen xel nawloo leen parce que àndu sëriñ ak taalibe àndu nawloonte la waaye danaay wax ni bépp sëriñ bu la bëgg a def boppam buur def la surga lànkal mënalu la dara ci sa digganteeg sa borom nit bala mu laa jëriñ da lay gën a yaru gën laa wàcc gën laa xam boppam gën laa sàmm gën laa fegu looloo tax Cheikh Abdou Aziz ñi ko yàlla boole leen mu yar leen ku ci nekk am na dimension yu kawee ci ay jikko ñoom ñëpp nag ñoom ñëpp maa ngi nettali ci jàkka ji man leen am na bis ñu war a dem Mauritanie keroog yërëm nañ ko ci yoon wi ndax mooy yoonam bi mu fa mujj a dem ma waxtaan ak moom ni ko tee nga bàyyi ñu jël oto yi jiitu la yow nga jël avion su heure bi jotee rek nga dem 40 minutes la koy def nga wàcc fekk oto yi yegg nañ ñu teeru si la mu ni ma waaw noonu de baax na ndax mag ku ko bëgg a yaxanal da nga koy dimbali ci mu mën a dajale ay yaxam te fi mu nekk ñun ñëpp dañu màggat ñu toog tuuti mu woo ma ni ma déedéet nañu ko bàyyi ñun ñëpp ñu dugg ci oto yi mu ni ma ndax sëñ Babacar daan na wax ni jaaral nii ma jaar nii du ànd dëgg-dëgg daal Khalifa ñun ñëpp nañ duggandoo avion wala ñu jëlandoo oto yi demandoo man leen kii bàyyi xel njabootam nag ba yegg foofu leneen taxul ñuy wax man leen maa ngi fàttaliku suñu yoon wu mujj Paris bi ñu demee keroog mu yónni ñu am benn njabootam bu feebar ñu di ko seeti maag Babacar taawam suñu mbokk mu baax moomule ñu ànd dem ndekete ab tukki la mais toll na ni fi mbokk mi nekk ak fi ñu nekk ak biir Paris toll na ni diggante Tivaouane ak Ndar ñun luñ ci xam bi ñu demee ñu dem yéex a dellu si lool ma ñëw ni heure bii de guddi na xam naa sëriñ bi fatu na ba mu yàgg ma ne déet man daal sëriñ bi borom yi teel a déet waaye te maa jàddu ñu seet ko ñu daal di ñëw fëgg ma yor caabeem ubbi fekk ko mu toog ci fauteuil bi ma ñëw mu ni alhamdulilah ma ni ko mara bu fatoogoo mu ni nu may fatoo ngeen di ay doomi jàmbur ànd ak man wettili si ma ngeen dem ma foogoon ni da ngeen ñëw bala maa tëdd ma toog ba bii heure gisuma leen mënumaa nelaw il faut ngeen ñëw sama xel doog a dal xaw ma lu leen téye ci yoon wi xaw ma ko ma keroog sama bët tabaarakallahu taana torop ma ni ko jërëjëf si waaye rek yàlla baax na ñëw nañ ci jàmm kon kilifa gu amoon bu ñuy wax ci moom damay wax ni bu ñu wax rek sëñ Abdou tudd sant si mais dama ni nañu jël ngëneel yim daan dunde ñu di ko fàttali Sénégalais yi benn par benn ca yërmande ja ca maandu ga ca tabe ga ca sàmm ga ca wattandiku ga ca doylu ga ca muñ ga ca jéggale ga ca jëllale ga yooyu ñu jël ko di ko fàttali nit ñi lam ci daan dund ñu mën ko roy ndax loolu rek mooy li am solo dimension dafa jéggi dayoo du président Macky Sall sax moo ko bëggoon defaral groupe yàgg na daf daan def coupure yi booba taroon na kuy njabootam ku mu jur ak ku mu yar ñoo ci bokk yam ku nekk ñëw nga wax ni ko teñ laa wutal groupe ndax tàngaay wi tar na métti na ca da ngay liir guddi lu bari ak yi ngay soxla woo ca mag du nekk ci tàngaay du nekk ci lëndëm xam nga lan la doon wax temps buñ ko musee wax benn baat lay tontu mooy dëgg-dëgg rus naa dëkkandoog nit ñëpp ci benn dëkk sama kër rek di leer seen kër di lëndëm wax naa ko keroog ci jàkka ji bayaan bi ma doon def
man leen loolu ñun dund nañ ko moom mu wax ko ba tey ba bi mu fiy jóge ay groupe a ngi fii ci jàkka ji mais bu ñëpp coupé mu coupé bu ñëpp taalee mu taal loolu dafay wane ni modèle la woon. mus naa ko waxtaan ak benn naar ci Maroc mu may laaj ci màggaayu sëriñ bi ñu ciy waxtaan ba ma nettali ko loolu extrait boobu ma nettali ko mun ni ma inna cheikhakum hada la azim waaw inna cheikhakum hada la azim mu ni ma kii nga ma nettali ci moom jëf jii de borom grandeur la ma ni ko xamoo ci dara sax ma ni ko ndax dama daan dégg mu ni waajuram sëñ Babacar buñ ko mosaan wax ni teeñ laa wutal sonnerie koo soxla ci xale yi rek woo ko ci seen fonk doomu aadama ak gis nga nit ku am cëru yàlla da nga fonk nit ak lu mu doy di boo amee cëru yàlla dara nekk ci yow di nga fonk nit temps boo xeebee nit rek jàppal ni am na lu la manqué mais ne sëñ Babacar buñ ko mosoon wax ni ko teeñu laa wutal sonnerie boo soxlaa kenn ci xale yi woo ko day jékki-jékki ni leen déet nit ak ni mu rëy daal yàlla bind ko ak ni mu tedde ca yàlla ma di ko woo di wut sonnerie daal wax dëgg yàlla mënuma ko nga gis ni yooyu yuñ lay jàngale yow ndongoli yow taalibe bi yow doom ji yow njaboot bi pour nga xam naka ngay tabaxe sa dund parce que lii mag ñi daan wax ci sëriñ Cheikh daan ko répété lu bari amaana ku nekk ci sa xadara boo tàllalee mu tàllal ca di ñaan amaana yàlla moom lay rus pour nangul la yow ca doo ko xam ndax loolu yëpp du tere mu nekk sa njaboot waaw man ngay yónni koo xam ne it moo la ëpp cëru yàlla ca doo ko xam moom it amaana du ko xam nit ñi it duñ ko xam su ko defee kon li ci noppale mooy li sëñ Babacar sama turandoo daan wax mooy li am solo mooy koo gis yaakaar ni waaja la sëñ Babacar nee na boo dee def koo gis ni yaakaar ni waaja la di nga dajeeg waaja ci ko dajeeg waaja sa affaire baax tey ëllëg nee na booy def nag koo gis ni du waaja dina la romb ca doo xam ne waaja romb na la su ko defee sëriñ bi noonu la dunde moo tax nga ko daan gis mu génne ci jumaa ji war a yéeg ci kaw def ci diggante bi 45 minutes ku xëcc wax sa soxla mu jox la noppam boo paree keneen xëcc loolu ay jikko la yonent bi melo woo woon yooyu de faw kilifa yi ñu delluwaat ci xam ne ay nit lañu dañu war a dund ak nit ñi ni yonent bi daan dundeek nit ñi yombalal leen seen bopp di leen déglu wàcc ci seen kanam fa bi ma rahmatin min allahi linta lahum nooy ci ñoom ba ki mbubbam woyof sax bu la bëggee wax mu mën laa ñeme pour wax la mais ki nga tëj sa kanam tëj sa nopp bu bëggee wax ak yow du wax ak yow ca amaana ba la mu am ci yàlla yow miy kilifa gi sax yaakaar ne am nga ko moom amoo ko su ko defee kon tabaarakallahu yooyu faw kilifa yi ñu bàyyiwaat ci xel xam ni responsabilité du sant du daraja melokaan la jikko la boo xamante ni da nga koy war a def ci sa bopp nga muñ xam ni da ngay muñ ndax addina bi du neex cuut yi dana bari ku la xam dana la atte ku la xamul dana la atte ku la bëgg dana la wax ci yow lu baax ku la bañit dana wax ci yow lu bon waaye li am solo mooy nga doyloo yàlla ci nekk ci li nga war a nekk moo tax ma wax keroog ci jàkka ñi ni sëriñ bi modèle la woon ci muñ daan nañ ko tooñ waxal ko lu metti saaga ko bind ko yuuxu ko sosal ko waaye boo ñëwee fekk ko mu ni tekk dal teey boo ko laajee mun la moom de dafa mel ni amul solo ndax sëñ Babacar daf daan wax ni nit li mu def moo koy wàññi waaye liñ ko waxal lu ko wàññi dara lu la nit ñi mën a waxal ci àddina ca defoo ko du la wàññi dara li nga def dong nga lay wàññi wala taziru waziratun wizra ukhra ba daqaar du ku ko maccul ma ni kon yooyu jikko lañ war di delloo siwaat di ko roy ci moom moo tax ku mënoon a muñ la ku ma amoon tolérance la ca daf ko daan digle lu bare gis naa bis kilifa gu ñëw di ko wax dañ maa saaga dañ maa sosal dañ maa tuumaa lii mu ni ko luñ la waxal nañ ko yonent bi ni ko Seydina Cheikh sa turandoo sa sëriñ ba léegi ñu ngi def ci moom ay thèse di ko saaga di ko takfir di ko dëkkale safara waaye ba léegi ay garaatam a ngi gën a yokk ñu koy sopp di ko gën a sopp ni ko ñun ñii sa wayjur yi tedd yi Seydil Hadji Malick sëñ Babacar Alhaji Abdoul Aziz Alhaji Mouhamadul Mansour Alhaji Habib sëñ Moustapha sëñ Mansour sëñ Cheikh ñun ñii lii suñu mbubb di woyof lu ne dégg nañ ko lu ne gis nañ ko waaye dañoo nekk ca la ñu war a nekk rek ndax sëñ Babacar daan na wax ni Seydil Hadji Malick dénkoon na ko ni ko Babacar nekkal ci dëgg rek lu mu yàgg-yàgg bu yàggee ñëpp fekk la ca ni ko kon nekkal ci li nga war a nekk rek te nga xam ni luñ la mën a waxal taqu la fenn seetal sa yaram ndax am na fu mu la taq
mu ni ko déedéet mu ni ko kon nag jeex na demal nga toog ca muñ ca xam ni ki boo bëggee yéeg ca ku la boo bëggee yéeg ca ku la sànni xeer nga bëgg a wàcc faraat xeer delloo ko kooka dana la gën demin ndax moom du yéeg ci yow foofu sa yéeg àggul mu wax kilifa googu ni ko dem leen ngeen dal yooyu mënu la ñàkk ci àddina mais yaay muñ xam sa bopp du la wàññi dara li nga def rek la mën a wàññi li nga def dong moo la mën a wàññi bu ko defee yooyu laa ni moom la ñu war a roy ci sëriñ bi jikkoom yu tedd yooyu mu daan jàngale muñ ga tabe ga daanaa wax ni sëriñ bi yàlla daf ko nattoo nit ñi di ko atte ci générosité mais duñ ko atte ci moyen loolu mooy lan da ngay toog léegi ak moom mu wóor la ni amaana li nekk ci kër gi de ci 1 million lay toll ca dépense su kër gi génnagul nga gis benn nit ñëw wax ko problème bu rëy dañ maa bëgg a génne wala sama kër nangam wala mu daal di jël 1 million bi ci saa si jox la nga xool ko mu daal di muñ pat wala mu jox ko te ñaare bu daan joxe sax du bëgg ko fekke yàlla xam na ni joxeem da ko daan nëbb kémtalaayil kàttanam waaw yunfiquuna fi sarraai wa darra fi sirri wal alan da ko daan nëbb kémtalaayil kàttanam moom nag soo ñëwee mu jox la 1 million bi nga dem boo génnee looy wax sëñ Abdou Aziz milliardaire la waaw ndax man damaa dem mais bi ma ko waxee sama problème ci saa si la dugg rek daal may jox ma ni ko léegi nag nit ñi dañ lay atte ci sa générosité mais duñ la atte ci sa moyen fekk yow kooka bu fi jógee da ngay dem lijjanti ci dépense macha allah gis nga sëriñ bi yàlla def na dundam dafa fees dell ak i vertu ak i ngëneel ak i jikko yu tedd yoo xam ni benn boo tudd ca tabe ga ca muñ ga mën nga ci indi exemple yoo xam ni addina mën nañ ci niitu waxuma la Sénégal yàlla nañ ko yàlla fayal li des rek mooy ñu xam ni moom moo fi jóge waaye yoon wi cause bi jógewu fi ku ci nekk la nga nekkoon nga nekk ca xam ni Cheikh Al Hadj Malick daf ni woon in maata cheikhukumu ma maata chartukumu tawaarusan kulla awqaatin fa awqaati seen sëriñ bu fi jógee it charte ya leen boole woon ak moom tënk jógu fi kon nag sax leen ci charte yi tey ak ëllëg su ko defee kon ku bëgg a roy sëriñ bi bëgg a jariñoo lim fi bàyyi na nga roy ci loola mooy jàng bu dee war na la daan sa doole bu dee war na la dugg ci jàkka ji julli nekk ci mbalaan mi wasifa ca xayla la ba bokkoo defar sa bokkoo ak ñi nga xam ne ñoom la yàlla booleel su ko defee boo jëppiwul sa bopp ñi ngay dundal jëppiwuñ la yàlla jëppiwu la booy boo nga toog sa ñaan yàlla soog a yaakaar sa aljanna su ko defee loolu laa bëggoon njaboot gi ñu bàyyi ci xel xam ni sëñ bi daraam jógewu fi lépp ma ngi fi ca day yokk incha allah ñu ñaanal yàlla xalifa bu bees bii fi nekk muy Pape Cheikh Aboubacar Mouhamad Mansour yàlla kartanal ko jàppale ko aar ko dëppale ko rakkam yu baax yii topp ci moom alxaaji Malick ak alxaaji Malick ñuy ay tànneef di ay kennu ci xam-xam ci njub ci mbaax ci woyof ci tedd nga yàlla yàggal leen seen doom yi it ñëpp yàlla jàppale leen taxawu leen ñu topp ci seen gannaaw baay yooyu njaboot gi àndandoog doom yeeg ñëpp topp ci ginnaaw xalifa bi ñu ñaan yàlla defal ko ndam ci mission bii nga xam ni moom la fi donne ci mag ñi ci Cheikh Abdoul Aziz yor ko ay at doxal ko doxalin bu rafet yàlla jàppale ko ci defal ko ci ndam su ko defee ñi ngi nuyoo di jégglu lii bañ nañ ko ba tàyyi sax ndax ñun dañoo jàpp ni liñ mus a xam mooy moom ñoom bu ñu xasee feeñ ñun ñëpp waruñoo feeñ ndax ñoo ñu yóbbaale waaye nag comme da ngeen a seetoon Cheikh Al Hadj Malick mun leen na ngeen fexe ba taataan ma moo tax rek ndigal loolu sañu ñu ko bañ ñu sànni ci loolu rek ci bépp yàkkamti di leen sant di leen ñaanal di ñaanal Asfiya bu baax ndax taalibe yëpp a ngi gindiku ci Asfiya yéen it yàlla jàppale leen jërëjëf jazakumullahu xeeran lu ci jub nag ci seen mbaax la lu ci dëngit ñi ngi koy jéggalu xañ na bettaay biñ ma bett moo taxit mënuma koo nose ni mu waree dëgg-dëgg ñu ngi lay sant di la gërëm salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا